yëmul ca ñaan gi yàlla waaye bind wane ay yoon yu ñu mën a jaar ba doon benn. dafa wax ne yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika al xasini wa shamlak maa am yàlla maa ngi lay ñaan nga aar murid yi na nga leen musal waaye na nga leen def ñu doon benn. daal di ñaan yàlla ñaan goo xam ne lay tax ñu mën koo am dañu doon benn ba noppi ndax dafa wax ne nang ñu may ci àdduna cër boo xam ne ñëpp danañu ca ñee wajaal jamia ixwati wahabna huna wa xanna xadva za xibtatin may ñu cër àdduna ak alaxira boo xam ne ñëpp danañu ca ñee ci sa mbaax gi. waaye nag teraanga day loo xam ne saa yu ko aw nit yoree way kiñaan yëpp dañuy wëlbatiku xool la mboolem ñi iñaan mboolem ñi lay noonoo dañuy wëlbatiku taxaw temm ci nu ñu daggee sa caq boobu. loolu sëñ bi daf ñuy wan yoonu nu ñu def ba mucc ca loolee moo tax mu naan wahab lanaa makaarimal axlaaq nag ñu may tedd ngay jikko nag ñu musal ci iñaanante nag ñu musal ci bañante nag ñu musal ci wanante ginnaaw. loola it bi mu ñëwee di liggéey lislaam moom sëñ Tuubaa gàllankoor bi gënoon a rëy ci lislaam mooy jullit yi ñàkk gi ñu ñàkk doon benn. ñàkk gi ñu ñàkk doon benn moo leen xañ sax kilifteef mujj na amatuñu kilifa. yëmatuñu ci ñàkk bennoo waaye dañoo mujj di xeebante ci yoo xam du dara xeebante ci wàllu askan. kee xeet sangam la bokk kee famille sangam la bokk nit ñi di xeebante ci dëkkuwaay rek kii ab jorof la tax na muy xeeb ab ajoor naan kii penku la kii kaw la kii ajoor la nit ñi dañu daa xeebante gu métti. loola daana dem ba daana yàq sax ay sëy loolu def sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fekk bi mu ñëwee yonent bi jox ko ñaari ndigal la njëkk la mooy rabbi asxaabaka bil himma yaral nit ñi ci itte. loola it ñu war di ko fàttaliku ndax ci weer wi laa amoon mooy weeru koor danaa faral di wax ne lislaam ba lislaam jeex benn baata ko taxawal mooy baatu jàngal iqra mooy taxawal lislaam waaye yoonu murit jeex benn baata ko taxawal mooy baatu bi yareel rabbi te lépp luy murit ci baatu rabbi googu ca taxawal yareel mel na sëñ bi dañ ko jox ñaari ndigal yar nit ñi yëkkati seen itte. yonent bi tere ko leneen mooy wala turabbihim bi darsi mooy nit ñi bul yem rek ci di leen jàngal ndax nit saa yoo ko jàngalee def nga ci moom jikko mu ne ko nag jikko ji ngay def ci nit ñi na doon ab yar waaye doon itte ju kawe. ba mu wootee loola jaar ci ay nit di bàyyi ko ci bërëb yu ne bàyyi ko ci askan yu ne bàyyi ko ci xeet yu ne ñëw di ànd ak moom ca loola di jëfe ndigalam di bàyyi tereem. waaye mu ëppoon solo ca leen daan yare def leen ñu doon benn loolu def na ko ñoom ci anam yu wute sëriñ bi boo ngeen seetloo ni mu daa seexale kum seexal ku ne fam lay yebal lu fay defar rek nga fay nekke lu fay dëgëral ak bokk rek nga fay nekke te it ñaar ya kum mas a seexal ku ne dana la delloo foo xam ne fam lay delloo kenn du la fa xeeb kenn du la fa yeb te dafa doon jàmburit. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku mas a seexal bu lay yebalaat ngay dellu ci say bokk lay delloowaat boo demee ñooy njëkk a ànd ak yow di njëkk a jaayante ak yow sa biir bokk lay doon loolu defar bokk la ci jubluwoon. loolu ak boole la gum daa def ci biir bokk yi waaye ku mas a joxub cër itam dafa lay yebal nga dellu foo xam ne fa la say baay ak say maam masoon a ne ci misaal ku mel ni Sëñ Moodu Fajama bi mu ko yeewee ba gërëm ko daf koo sant ne ko na dem Saalum daf ko njëkk a wax sax ne ko. boo jógee fii man na nga xool fa say tànk gën a nangu nga jubali foofa suñ ma nee bi ma génnee ci sëriñ bi sama xel nekk Kajoor ma dem Kajoor ma ne fa ab diir mu woolu ma bi mu ñëwee mu ne ma Kajoor kat dama sàkkal aw nit ba nii fa la ñuy séddoo waaye yow demal Saalum bu ëllëgee ruur gu fay tàbbi àjjana yow mi laa koy laaj. ba mu demee fekk na ndeke baayam tafsir baara xujje naka jëkk moom mas doon kilifa Saalum ñëpp jaayante woon ak moom mu doon ko fa daan yeesal diine loolu sëriñ bi da ko daa def. ngir boole murid yi waaye it daana leen boole ci yeneen i anam masalan di leen wan ne yéen kat day fekk ñaar ñoo xam ne bokkuñ ci mbokk mu ne leen yéen ñaar seen ñaari kër yi àjjana ya ñoo dend loolu def na ko si Masamba Kanni ak Cheikh Ibra nee na ñoom ñaar seen ñaari kër yi àjjana yi benn la. waxoon na maam Cheikh Anta ak suñu Afiya ne leen yéen ñaar yéen bokk benn bis ba ngeen tabbi àjjana mas naa boole fukki nit ne leen yéen ñii warlu naa seenu tabbi àjjana. Sëñ Fallu seet si na ko ànd ak suñu affaire ñang ak seen waajur soxna Awa Bousso
biñ toogee mu jug moom sëriñ bi rëdd ak tànkam wër leen bi mu leen wëree bàggal ni leen yéen ñii day man maa warlu seenu tabbi aljanna boole woon na suñ fallu Cheikh Moustapha ne leen ànd leen tabu leen tàggooti ànd leen tabu leen tàggooti ànd leen tabu leen tàggooti loolu da ko daa def ci seen biir ngir bañ lii ñuy dund jamono bii ñu di ci egsi loola it mag ñi déggoon ko lool déggoon ko ba noppi wóyal ko ci seen biir dund mag ñi benn lañu woon ci bëggante ak fonkante loolu lu bari firndeel na ko kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi xool lu la sa moroom ëppalee ba nga mën a jëriñ ci moom ca wet googee waaye kenn benn mag mu daa gis moroomam wala benn murit buy gis moroom di def ne maa ko gën loolu mosu am moom suñu tubaab li njëkk a jàngale bokk na ci bul jàpp ne yaa gën kenn wa ru'yatul fadli ala xayrika yaa aqi min naqbahil xuyubi fadriya nit ñi ayib yi gën a bon ci ayib yi mooy jàpp ne yaa gën kenn daal ne wa kullu man yanzuru fawqahu lkilaab fal kalbu xayru minhu duna lirtiyaab saa yoo demee ba jàpp ne yaa gënu xaj bay ba nga xam ne xaj baa la gën fuuf lu wax Sëñ Tuubaa xaj rasul loolu mu daa jëmbat ci ñoom tax na comme mas a gis sa morom ci ñoom da ngay defe ne kii la gën a jege sëriñ bi da ngay defe ne kii moo la ëpp li ci sëriñ bi ba nga fas yéene séddu ca moom noonu la mag ñëpp meloon Sëñ Moodu Xari Ñaŋ nee na dafa am ab lal boo xam ne dama ko donoon ci sama baay wan la rek mag ñi ni ñu donewoon benn nee na ma jëlul lal ba bi lal bi ñëwee ma indil ko sëriñ bi jox ko kàddu yi ñu jàppale ma ma jox ko sëriñ bi àddiyee nee na sëriñ bi biñ ko defalee lal bi mu tëdd ci daal di mel ni ku jaaxaan nii daal ni ana diw ñu ne ko diw di mi ngi fi nee na sax daa amul loxo bëgg nga ñaanal ko mu ne waaw daal ni lal bi xanaa amul laltu mooy darab si mun xarit ne ko am na lal waaye sama yaram bu bon bi da koo lal te xeetaliwu ma leen moo tax indaale wu ma ko sëriñ bi ni ko indaale ko biñ ko indaalee sëriñ bi yeewi leen ñaanal leen ñu dem bi ñëwee ba ca guddi ga Sëñ Tuubaa jorom daal di wax ne nañ ma wool ka ma indi doon lal ba bat bu rek la wax si mun xarit nee na si ma sekk taxee ñu nekk ci daara ji di wër ana ko joxoon sëñ bi ci lal bi ana ko joxoon sëñ bi lal bi ci suba ñu ne kooku de si mun xarit la si mun xarit nee na bi ñu fekkee ci daara ji fëgg ma ne ma kay wuyu Sëñ Tuubaa nee na bi ma egsee jataay bi Sëñ Tuubaa laa fa fekk ak si ma sekk taxee ak sëñ Ablaay Xaar rek maam Cheikh Ibra ak si ma Lamin Jóob Dagana nee na bi ma nuyoo ba dugg si sëñ bi ne ma yaa ma joxoon lal bi ma ne ko waaw mu ne ma waaw ana loo bëgg ñu defal la ko nee na bi Sëñ Tuubaa waxee baat boobu jaxasoo naa lool xamatuma lu may tontu nee na sëñ Lamin Jóob Dagana dañ may woo ko ne ma nee ko sukru nee ko ak cant nee na ma ne ko xanaa sant rek nee na Sëñ Tuubaa ni ma dëkkal nee na ma dëkk mu ñaan daal di tifli nee na man itam ma puus nee na boobu mi ngi waxtaan ci yàlla waxtaan ci yonent waxtaan waa ngi neex lool ma toog di digloo bi ma toogee tuuti si ma sëkk taxee daan may wokku ne ma génnal nee na man tam wérantewu ma génn yoon la rek mag ñi niñ danoon benn nee na bi ma génnee ba xëy ci suba teel damaa dajeeg si man Lamin Jóob Dagana mu ne boo gisee démb bi la Sëñ Tuubaa laajee loo bëgg ma dimbali la Sëñ Tuubaa dafa naqaree waxal te laaj na la loo bëgg laaj bi rëy na te xam naa ne buntu asamaan yëpp ubbeeku na fi yow rek la ñuy déglu moo tax ma leen nee ko ak cant ndax moom laa ma sa dégg mu wax ne lu dul sant ko gën te kuñ defalugut boo nee sant naa déexul man lu may defal la kuñ defal ba noppi it boo nee sant naa déexul man lu may dolli la moo tax ma dimbale loolu moom si ma la ma jub daga na nee na ca ngoon nga ma dajeeg si ma sekk taxe ne ma boo gisee ma ne la génnal démb jotaay bi neex na man la génnal damaa dégg Sëñ Tuubaa ci foofu moo wax ne lu ma may nit lépp lu ma may nit ci sama jotaay mi ngi ciy buntu bi di ko xaar te ku njëkk a génn kookaa ko yóbbu te bëgguma kenn jiitu la moo tax ma ne la génn la gis nga mag ñi seen bennoo gi niñ bennoo woon ak niñ bëggante woon ak niñ yéenante woon jàmm Sëñ Amir Samb ku baax la woon bi sëriñ bi wàccee Gabon mag ñi dañoo xëccoo bi mu ñibbisi dañoo xëccoo ku ne sama fas lay war sëriñ bi ne sama borom fasu Amir Samb lu ma digal mu lay war Amir booba fasu du ko tudde woon ridallaahi ngërëmul yàlla Sëñ Amir moom bi mu noppaloo ci jamono Cheikh Moustapha bañ indi ko Touba di ko denc biñ ko dencee ba noppi booba benn oto fi ne oto bi Cheikh Moustapha ko moom suñ paatee koy dawal nee na si munu soo dafa dox ne ma léegi man damay dox dem ñibbi Daaru Xudoos léegi jël oto bi nga yóbbu suñ daam yóbbu ko ndaam boo foo jógee nga yóbbu suñ Mbàkke Gédé si munu soo daal di bàyyi oto bi moom dox ak tànkam dem nee na
ma suñu paate ne ma ñëw ci suñu daam ne ko si mënu Moustapha nee na ma yóbbu la ndaam mu ne ma ah déedéet suñu Mbàkke ngi fi kat dama nga yóbbu suñu Mbàkke ba noppi ndax moo ma gën a jege suñu Tuubaa nee na ma bàyyi fa suñu daam ñëw ci suñu Mbàkke ne ko ah Cheikh Moustapha de nee na ma yóbbu la Gédé su ma noppi yóbbu suñu daam mu ne ma déedéet demal nga yóbbu suñu daam ndax moo ma njëkk a jébbalu gis nga ñoom ñaar ku ne la muy xool ci morom kii ne ko demal nga yóbbu diw yóbbul suñu Mbàkke ndax moo ma nga yéegi suñu Tuubaa te yëgoowuñ bi ñu essayé ci suñu Mbàkke ne déedéet yóbbul suñu daam ba noppi ndax man moo ma njëkk a jébbalu gis nga mag ñi foofu ñu ne woon Cheikh Ibra dafa mos a dajeeg Sëñ Modou Fadiama ca njaareem Sëñ Modou Fadiama Sëñ Ibra day génn Sëñ Modou Fadiama dugg si bi ñu egsee dal di nuyoo daal di lëngoo bu nuyoo bu neex a neex a neex Cheikh Ibra ne ko waaw Amadou Fadiama xam nga ma Amadou Fadiama xam nga ma Sëñ Fadiama ne ko ah déedéet xaw ma la de daa leen damaa sëgg tibb ci suuf si ne ko yow yaay kii yaay suuf yaa soppi ñëpp te kenn mën la soppi Cheikh Ibra ne li nga wax ko dal dem mag ñi noonu lañ meloon ci jàppante ak bëggante kenn mës ta jàpp ne yaa féete sa morom ci dara Sëñ Basiiru neen dama seet si Sëñ Daam ca Ndaam di ko yéem ndax ne li ma yéem ci moom mooy Sëñ Daam ndax dama ne ko dégg naa ñu ne da ngeen naafil kaamil bés bu set Sëñ Daam ne ma waaw loolu de am na waaye sa baay moo ko defaloon daa ne ko waaye démb sax dafa am lu ca am démb dama Sëñ Tuubaa dane moo dee ko def ñaari rakka démb damaa xaabaabal ba àgg am ma fàtte na ñaari rakk laa ko war a def mu egsi ci xam ma yet laa gaawru ko bi ma jugaatee mot ñaari isi bi dal di kii loolu dama ci dal démb ma ne ko nag naafila ñaari rakk yi yéem na ma waaye li ma gën a yéem mooy damaa gisut ci yow lenn luy wan ne sonn nga suñu bés ne loolu laa ko tontu dama wax damaa gis ne yow naafila kaamil guddi gi ni méttee bërëb xëy yéen doo jàngale alxuraan yéen doo jàngale xam-xam te gisuma ci yow lenn luy wan ne sonn nga suñu daam ne ko loolu yéeme na waaye man Cheikh Ibrahima gën a yéem suñu daam ne ko li may yéem man fi ne Cheikh Ibrahima gën a yéem fi ne ndax moom foo ko fekk ma ngay dajale nit ñi ma ngay dimbalee ma ngay womat nit ñi ci Sëñ Tuubaa mi ngi leen di féete ci liggéey Sëñ Tuubaa man daal lii nga yéem ci man nii Cheikh Ibrahima gën a yéem man li ma leen daal suñu bay jaxate sax nag ak ci keneen ak meneen mag am na yoo xam ne neexu si nettali waaye mag ñëpp ku ne ci ñoom kenn mës sa gis ci sa morom nga ne mës a am noonu lañ mas a àndee noonu lañ mas a bëggantee loola nag dafa am lu ñu ci war ñun la ñu ca war mooy mag ña dafa am daara ju leen defar daara jooja mooy ak taalibe daara jooja mooy ak murit saa yu ñu demee di woote ci ak taalibe di woote ci ak murit duñ mas a xiiroo duñ mas a ŋaayoo waaye suñ fi bàyyee di woote ci taalibe di woote ci ay jëmmu ku ne di woote ci maamam ku ne di woote ci sëriñam ku ne di woote ci askanam duñ jubóo mukk benn école la am benn daaraa am muy ak murit ak taalibe daara ja benn sëriñ la am mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul léegi nag am nay buntu am nay misaal suñu borom bañut li ñuy wax diversifié yàlla bañu ko maanaam nit ñi ku ne ak la gën a méngoo yàlla bañut loolu alxuraan dafa wax ne innal muslimina wal muslimaati dañ ne wal muminina wal muminaati wal xaanitiina wal xaanitaati was saadiqiina was saadiqaati was saabiriina was saabiraati daal di wax ne jullit ñi way gëm ñi ñii jaamu yàlla guddi muñkat yi ñii dëggu ñii saraxe xam nga baat yooyu muy tàqale mënoon naa yam ci rek muslimuun ba mu ne jullit ñi rek loolu lépp dugal na ci biir waaye déedéet dafa bëgg a wane ne nit ñi ku nekk ak la yàlla notal ci moom ku nekk ak la ko yàlla wërsëgale ci ak jaamu yàlla bi mu demee bay jeexal dafa wax ne ahaddallahu lahum ñoom ñëpp de yàlla waajalal na leen maxfiratan ak njëggal ki nga xam ne ngëm yàlla not ci moom loolu am ci nit ñi am na koo xam ne yàlla da koo wërsëgale jaamu yàlla guddi da koo man am na koo xam ne kattanam mi ngi ci muñ loo ko def ci àdduna mën na ko muñ am na koo xam ne saraxe la ko yàlla ubbil lu ne mën na ko saraxe ci àdduna lu mu at na lu mu réy lu mu attunta joxe amut loolu am ci nit ñi am na ci nit ñi koo xam ne ci zikkar la ko yàlla ubbi wa zakirina allah kasiran wa zakirati ñoom ñëpp nag dañoo dugg ci biir daara jullit am na koo xam ne ci murid yi Cheikh Ibrahima gën a not ci moom day am ci nit ñi am na ci nit ñi ñoo koo xam ne ak daanukat dafa not ci moom am na koo xam ne ak sunnata gën a not ci moom mag ñi noonu lañ meloon waaye ñoom ñëpp teewul ku ne xajowoon nga sa morom ndax xam nañu lépp ci Sëñ Tuubaa la delloo noonu rek la mel kenn rek mooy maître bi kenn mooy jàngalekat bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul léegi nag Sëriñ Tuubaa Khadim Rasoul moomu nam jàngalee woon daa ko yaree loolaa créé Cheikh Ibra moo créé borom daaru
nu Cheikh Ibrahima mel Sëñ Tuubaa ko ci def nu borom daaru melit Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko ca def léegi nag yoon wa Maam Cerno daa jaar Cheikh Ibrahima daa ca jaar ñeleen ca dond wuutu leen ca la si Musaa Ka waxoon rek kay am si Musaa Ka dafa waxoon ne nun donga yaa ngi sun donga yaa ngi sun addi yaa ngi gisuñu Bamba du tee bu ngeen xëyee aw yoon wa mu daa aw ñu topp cay daw ba fekki Bamba xiif ba ne kadd sew ba ne ñadd taxaw di noddu ëska ya Bamba waaye nag bu ngeen di xiiroo baa ngeen di ŋaayoo baa ngeen tasaaroo ni nooni Bamba nuy jaamu yàlla ka topp yàlla te xam ne yàllaa fi wuutu Bamba waaw loolu sim saga wax nun donga yaa ngi sun donga yaa ngi sun addi yaa ngi gisuñu Bamba du tee bu ngeen xëyee aw yoon wa mu daa aw ñu topp ci daw ba fekki Bamba waaye bu ngeen di xiiroo baa ngeen di ŋaayoo baa ngeen tasaaroo ni nooni Bamba nuy jaamu yàlla aka topp yàlla te xam ne yàlla fi wutu Bamba loolu rekk am nañu gën a bennoowaat gën a delluwaat ci ak taalibe bi te xam ne Sëñ Tuubaa rekk dara kenn du dara dañuy wax ni bu jëfu nuroo rek kenn na ko jëf te foo dem ci kër murid yi jënd jëf yi nga fay fekk muy jëfi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kenn du dara ku dul Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku la nga yor da yoon doo jébbalu moom dafa jeexali wax ku yoroon lenn loo mën a doyloo doo jébbalu moom si mu dafa yam nee na dama wax Sëñ Tuubaa ne ko lu may jébbaloo dana ma jaaxal Sëñ bi ne ko ndax lan mu ne ko ndax dama boole ñeent yi xaafisu Qur'aan laa dama mokkal Alxuraan alimu kulli fannin laa asgor laa te itam bu malaayika yi déewante ci lawhul mahfuus damay dégg li ñuy wax nee na sëriñ bi may tontu ma ci ñett yu njëkk yi dana ma rek malaayika yi bu ñuy déggante ngay dégg la ñuy wax day bu ñuy déggante ne nañu woo diwlu laa ko gën nee na bi ma waxee baat boobu rus naa bu nekkee nag xamatuma lu may doon kon jëbbul naa nee na keroog bi ma sëriñ bi di yeewee daf maa wax ne ma day def ni biir bu feesee dell ko cox akum sebeti soo mënta jox boroom lu ko wàcculoo mënoo ko jox lu daw biiram mënoo def ñoom gën ñam ñun bari yi dama Sëñ Tuubaa wax suñu fan bu ko nettali danaa wax ne da ngeen di xool Sëñ Tuubaa li mu tuddee ak cox ak li mu tuddee am sewetit nee na sama ñeent yi ma indi woon ba di ko bàkkoo nee na loolu lay woowee ak cox waaw bi muy tàggatoo moom borom dane ko ndax ma cuut la wala ma tas la takkaat la nee na ma ne ko luy cuut nee na ma cuut mooy xatax bi nga bàyyi fi bant yu màggat yi mu ne ko jëlwu jën dugal ko ci biir néegu ñax bi téye ko néeg bi da ne ko loolu mooy cuut masalan néegu ñax bi nga xam ne màggat na bant yu màggat yëpp a ngi ci nga bàyyee ca bant ya noona wut nag bant bu ko téye ci digg bi nee na ma ne ko luy tas takkaat mu ne ma tas takkaat nag mooy nga xaddi néeg bi wuti weneen sàkkat bu bees nosaat ko geneen xeetu nos loolu lay tas takkaat suñu ma ne kon tas na takkaat mu bakkee waaw loolu mooy ak murit. yaakaar naa am na fa ay fan yoo xam ne li newoon ci moom daal lañ xamatu dara. waaw dafa wax ne bi ma jébbaloo ci sëriñ ba noppi damaa jiital sama xel ndax ne dama léegi saa yu julli jotee ma dem jàpp ba set daa dem daal si jaada gi daa taxaw ci buntu bi la koy soññee nee na ma def ko ñaari yoon am bis sëriñ bi génn daal ma doxal nga julli nee na bi ma taxawee daal yëg naa ne la ma xamoon fii lépp dañ la fi mu ne ko nee na ma taxaw mënatuma jàng Faatiha suñ mo fay mi ne ko rek waaye de yaay mbërum yàlla mi ndax lii de mbërum yàlla rek ko man ci man nee na ma daal di puus sëriñ bi daal di jiite bi ñu jullee ba noppi nee na ma lem si jaada gi keroog laa tàmbali fu julli jot damay ñëw lem si jaada gi rek dem taxaw di xaar sëriñ bi génnee ñu julli waaye nee na bi ma sëriñ bi di yeewi ba wax ma baat yi ba noppi daf maa róofu dafa jël loxom ndeyjooram bi róof ko ci sama mbagg mi dal di jubóog man toogaat nee na bi sëriñ bi jubóog man bi muy toogaat yëg naa ne alxuraan ji ma ñàkkoon fi ne ñëwaat na yëg naa ne xam-xam bi ñëwaat na bi mu toogee dégg naa malaayka yi ñi ngi naan xaalal baaxun fajam mais noppi ci lay muy def ñu doog a àggale waxtaan wi ñuy wax waaw loolu nettali na ko bi jógi sëriñ bi kon li am solo rek mooy maanaam bennoo gi nag dafa am yu koy jëmmal la ci jiitu mooy ka war a jiitu ka war a topp faw nga nangul kii la jiitu yow it nga nangu da nga war a toppee dee su ci sax adduna ak kuutante rek a fi ne ku ne am na ko wutu ku ne it am na ku lay wutu waaye saa yoo ñaawalee na ngay toppee nañ lay toppee ñaaw loolu yàlla bi njariñ na nga war a toppee boo ko toppiwut nañ lay toppee du rafet mukk
ndax ku ne la nga leble loolu rek lañ lay fay ku ne la nga mënee suta ji kaan yi bay suukar mënu lekk kenn mënut a jëmbat kaan yi ba noppi mu màgg doon suukar mënut a am loolu du am bay lay waaw lii mën a am rek mooy faw rek ñu nangu kilifteefu kilifa yi xam dañu ne ci kilifa ñoo ami kilifa yooyu ñu toppee nañu war a toppee loolu mooy tax boo ëllëgee bu ñu demee ba yilif ñun itam nañ ñu war a toppee noonu rek la ñu toppee maa ngi bañ a guddal di wàcc foofu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh